waaw dëgg ñun moom kenn duñu tere jàllale information ana 10 000 problème sax man lan laa bind ci numéro mais Lamine Kàngam war na génn Lamine Kàngam war na génn tapote leen gars yi ngeen partagé bu ko defee live bi mën a jëg gars yi Seneweb moo wax de du samay wax mi ngi nii yéen tapote leen rek ngeen partagé oui téléphone bu wàcc na nga naa wax a wax ba fàtte ko mi ngi nii samay source a ngi nii source yi mi ngi nii après ma ñëw nag Sali tamit jàpp nañ Sali mu ne Seneweb moo wax de tapote leen ngeen partagé dama ne Seneweb moo cité dans une affaire sordide d'actes contre nature le marabout Serigne Abdoulaye Faye est désormais entre les mains de la division des investigations criminelles DIC Ndakaaru DIC moo jàpp ñoom Ouzin confirmant ainsi les premières informations de nos confrères de AS Média selon des sources exclusives de Seneweb moo ko wax lu samay wax Seneweb moo wax mi ngi mu ne la charlatan surnommé le Mara milliardaire a été interpellé en Gambie grâce à une intervention d'Interpol. Interpol moo ne ko terroriste jàpp Interpol moo ko jàpp da doon rëcc da doon daw il a été acheminé à Dakar sous haute escorte dans la nuit du jeudi vendredi la ko gaay dig la julee juma dig ayant senti le vent tournant après les premières étapes de l'enquête Serigne Abdoulaye Faye avait discrètement quitté le territoire da doon daw da doon rëcc sénégalaise pour trouver refuge c'est notre voisin gambien am na fa waaw ca gambien ba fala ko gars yi fekk ne ko taraw liis jàpp génnal ñëwal yow ci nga bokk à destination il aurait loué un logement pour une durée de 6 mois jotoon naa jël logement 6 mois bu mu fay content 6 mois la jëloon appartement bi pensant ainsi échapper durablement à la justice sénégalaise pour moom rëcc na justice Sénégal ku mu bëgg a jëli la justice bi man justice ba ma ko waxoon justice bi moom ma ko waxoon xëy na fii ñun ku ñu amul problème ku ñu bëgg a jëli cependant coopération am DIC ak ga ñoo collaboré ne taraw liis Abdoulaye Faye jàpp mi ngi journal bee ko wax de du samay wax a permis de localiser rapidement le suspect une équipe spécialisée a été dépêchée sur place pour procéder à son arrestation et organiser son transfert vers la capitale sénégalaise journal bee ko wax de mi ngi l'enquête révèle également les dessous de sa fuite après Abdoulaye Faye a confié avoir été auditionné une première fois puis libéré il aurait profité de cette occasion pour se réfugier en Gambie bi ko gars yi njëkkee woo déglu ko ba pare ne ko demal nga toog sa kër comme ni ñu def déggan ak maam Joor bu série bété bi leen di ko dégloo ba pare dañ leen dem leen ngeen toog ñoom dañ leen takkal bracelet mais moom takkaluñ ko bracelet dik da ko woo enquête ko ci sutura ak njekk ak teraanga ne ko demal nga toog nga déglu ñu parce que dig moom bu lay jàpp dalay jàpp ci preuve ba pare maanaam dañu bëggoon
tijjiwaat yeneen dossier yeneen kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ñi Ablaye Faye di séqal pour ñu mën leen a jàpp il faut ñu bàyyi Ablaye Faye dem ñibbi nekk ci ololaam yor téléphone am di zappé ba gars yi mën a am accès ci ñooñu mën leen a jàpp maanaam policiers yi waxoon naa leen ko de léeg-léeg ñu enquête nit ne ko demal ñibbi xoolal ne la demal ñibbi da nga yaakaar na la bàyyi rëccoo de dañ la téye xoolal dañ lay téye parce que dañu bëgg a jàpp ñeneen mais ñeneen ñooñu ñu bëgg a jàpp ci yow rek nañ ko mën a jaaree ci yow rek nañ ko mën a jaaree lii moo tax bi ne taraw liis Ablaye Faye dañ ne ko Ablaye demal nga ñibbi ci njëkk ak teraanga au lieu Ablaye Faye ñëw toog tëdd këram jàpp njàmbaram defu ko de nee na doon jéem a daw dugg Gàmbi ba dem ba jël fa logement di ko fay 6 mois fay na ko 6 mois pour tëdd fa pour jéem a defar ay kayitam rëcc dem Europe wala bitim réew mais ñoom xanaa dañoo xamul dig ku ko yab tey nga ko yab dig mii la ilaha illallah wax ma leneen Ablaye da nga di cuune rek te Ablaye gis nga daw boo xasee daw xam nga ñaata weer la daw rek 6 mois la daw bu ne la taraw liis jàpp yow da nga daw yow 6 mois na lay tëj ba pare après doog a atte sa pen doog la topp sa pen yow bii mooy Ablaye Faye xam ngeen ko moo amoon problème ak 10 000 problème mi ngi nii xaaramoon leen moo amoon problème ak Lamine Kàngam kii mooy Ablaye Faye moom moo ne moo yor milliards yi di def ay sacrifice di tëddee ay xale yu ndaw moom moo gën a bon sax mais Lamine Kàngam mii xam ngeen ko booy bi bii xam ngeen ko Lamine Kàngam moo dénoncé woon Serigne boobu mu xaddam boobu Serigne Tidiane boobu kii moo ko dénoncé woon ba Serigne ba xaru xaw ma nu mu demee te taalibe yi di génn di ko défendre comme ni ñu ko defee ci as jorn as xasida am na ay murit ñoo xam te ne dañuy tuddee seen bopp murit naan du dëgg ak di ko défendre te dëgg la kii doon na liggéey bu am solo mais dafa dem ba ci biir gis xaalis gars yi commencé koo ger mu dem di santage Ablaye Faye moom xamoon na lépp de Lamine Kàngam mii xamoon na ne Ablaye Faye góor jigéen la yor na ay vidéo yor lépp mais dafa dem ba ci biir jiital xaalis bi dem ci Ablaye Faye enquête Ablaye Faye jox ko 1 million 10 000 problème mu yëkkati 300 000 francs jox ko 10 000 problème man fekk nañ ma ci kaso bi ñoom ab 10 000 problème ak booy bi Lamine Kàngam fekk nañ ma ci kaso bi 1 million la ko Ablaye Faye jox ne ko tëjal sa gémmiñ mais xamoon na ni mu demee Lamine Kàngam mi ngi woon ci voie bu normal mais xaalis bi rek gars yi dañ lay graisser comme man ni may def nii buñ sañoon nii damay arrêté dootuma wax parce que gis naa lu ne dégg naa lu ne mais dama xam ne xaalis bi neex na mais da lay jaxaseeg sa waa tim parce que sa waa tim buñ lay seetaan ba yàgg di gis ne yow mi dañ lay ger da ngay jël ger dan la fiy ban ni ñuq nu yàq bu tegee te man fas yéenewumaa wor sama waa public duma leen wor duma def loolu léegi ni bi may live rek dégg naa ko ma proposé mais dama ne ko déedéet doxuma ci yooyu mais combat bii dama fi ñu ko tàmbalee dañ koy eggale duñu bàyyi ñun kenn duñu ger déedéet xalaatuñ ko waaw xalaatuñ ko Ablaye Faye mii nga moom waxuma la dara mais ay xale yu ndaw ndonga da leen di tëddee booy yu ndaw ay booy moom lay tëddee moom booy yu ndaw kii moom moo ci gën a bon moom booy bii moom moo ci gën a bon ba bonatoo moom daa bonatoo ba jéggi bon ay booy xale yu ndaw lay tëddee laa la wax comme li ñuy def ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé nga xam ne dañ leen di fay ñu wut appartement kër ñoom Doudou Lamine ak Babacar Suite dañuy wut kër tubaab bi Robert moo koy fay mooy fay kër gi ñuy recruter ay xale yu ndaw 9 ans 11 ans di leen jàngal nan la ñuy sëyee di leen jàngal nan la góor jigéen di sëyee ay xale yu jigéen lan nañu sëyantee seeni biir ay jigéen ba pare di leen war ne bu leen am complexe neexal leen xaalis ñu dem léegi ana xale yooyu te xale yooyu ñi ci biir dëkk bi di dox kenn xamul ndax suñuy doom ñi ngi ci wala suñuy sët wala suñuy xarit xale yooyu ñi ci dëkk bi
xale yooyu fi mu toll nii ndax wàllu na leen sida wala wàlluñu leen sida lii mooy wax ji ndax wàllu na leen sida wala wàlluñu leen sida du samay wax jour bi mi ngi nii la brigade de recherche bu Saly Mbour laa déglu leen ma rattaché à la compagnie de gendarmerie a démantèlement un réseau de présumés borom ñaari tur yi mi ngi nii borom ñaari tur yi opérant entre les régions de Thiès maanaam Mbour ak Thiès et Dakar Ablaye Faye moom bu ñu ko jàppee man xamoon naa ne piste yi tijjeeku maanaam Mbour ak Dakar ak Thiès selon des informations exclusives de Seneweb, 2 suspects dont un agent municipal de Mbour ont été présentés lundi dernier au procureur Augustin Yakar Faye, chef du parquet local mi ngi nii. Ils ont poursuivi pour des associations de malfaiteurs mi ngi du samay wax association malfaiteurs acte impudique et contre nature et transmission volontaire du VIH maanaam wàll sida bi noonu ñu leen di fay xaalis ñuy jël sida bi di ko wàll ku xam Mbour Dakar Thiès mooy Sénégal bu dee wàllum fo ñoo ci toog man innocent yi laa yërëm innocent yi mooy sama genre gi nga xamante ne dañuy dem Mbour uniquement pour di nàmp ci xale yi te càgga ji góor jigéen ñi bu ñu paree dañuy jël ci càgga ji sëy ak ñoom directement noonu fay leen xaalis te ñoom duñ ci xam na xale Mbour fekk ne am na sida bi mu jox ko gratuite ñoom daal Sénégal affaire bi na wër conformément aux instructions du général Martin Faye. Merci général. La gendarmerie nationale intensifie ses investigations sur l'ensemble du territoire. C'est dans ce cadre que la maire de Saly a été informée de l'existence d'un réseau dont ferait partie le chef cuisinier Biram Thiam. Les enquêteurs de cette unité d'élite de la région de Thiès ont immédiatement mené des investigations ayant conduit à son interpellation. Journal bi ko wax mi ngi nii. Lors de la perquisition de sa chambre ngeen ko càgga ju góor ji xam nañ ko càgga ju jigéen ji xam nañ ko lubrifiant des sous-vêtements féminines maanaam néegu càmm mi góor yàlla ban demee lubrifiant nañ fekk bin beeco soutien waaw yooyu nañu fekk mi ngi nii journal bi ko wax moo ko bindu de déggoo leen ma góor yàlla gu ne léng bi gendarmerie demee ci néegam sous commandement ci général Martin Faye yàlla na fi yàgg te wér moom it yaa ngi liggéey de vraiment yaa ngi liggéey mi ngi nii ban demee ci néegu Birane Thiam mii ña nga fa fekk bin beeco soutien ak ay manot lubrifiant yooyu la fa gaa yi fekk mi ngi mi ngi nii de des boucles d'oreilles et des nuisettes ay jaaro maanaam kon góor jigéen dañuy takk yëpp xawma koon de xawma ne góor jigéen dañuy takk yëpp maanaam jaaro nopp yi soutien gorge beeco bin ak lubrifiant maanaam lii yëpp fekk nañ ko ci néeg bi Seneweb boo ko wax journal bi mi ngi man Seneweb moom lu mu wax dëgg la
Seneweb moo gën a fiable ci réew mi ak Libération. Seneweb moom lu mu la wax rek dëgg la dem leen ngeen naan ko ndox. moo tax xaw ma lu tax démb Jomaay invité wu leen démb man loolu jaaxal na ma. Seneweb moo gën a fiable ci réew mi. Seneweb bii moo gën a fiable ci réew mi lu mu la wax dëgg la. Au cours de cette fouille minutieuse, Biram Thiam s'est soudainement saisi d'un couteau. maanaam moom bin duggee néegam di xool affaire yi góor jigéen bi gendarme yi paaka la jël mi ngi waxuma ko de Seneweb ba ko dinaa ko dugal léegi ci groupe WhatsApp bi ngeen lire ko. s'est soudainement saisi d'un couteau présent dans la pièce pour tenter de mettre fin à ses jours. da doon xaru gars yi ne ko doo xaru de da doon xaru chef cuisinier bi da doon xaru gars yi ne ko doo xaru yow la daloon médecin ba waaye neexul ba neexul mais gendarmerie non nii ay jàmbaran quoi parce que waxuma la dara mais ñi ngi liggéey ba pare mais kun ci jàpp dan lay bàyyi xel di xool ba xam ndax yow da ngay jéem a xaroog yooyu. waa ji couteau la jël paaka di bëgg a rey boppam gendarme yi naaw ci kawam ne ko yow doo dee doo xaru. En sectionnant les mains pour se couper les veines paaka bi la jël pour dagg si didi dee. Maîtrisé de justesse par les forces de l'ordre, il a été évacué d'urgence vers une structure hospitalière. L'exploitation du téléphone nag moo ma ñor man téléphone bi ni mu tijjee téléphone Pape Cheikh Diallo tijji ko téléphone Djibi Dramé tijji téléphone Doudou Lamine téléphone Masib Seck ak téléphone Kader ak téléphone As Jonn moom mii tamit bi ko gars yi ne taraw lis jàpp téléphone ba la gars yi tijji téléphone bi nga da doon bañ gars yi tijji ko moo tax mu doon xaru chef cuisinier bi. damay ragal kii moom ndax daawul jël moom kii dina wax de li mu wax nii lépp lii laa ilaaha illa lii épidémie la lii moom épidémie la gars yi. salaamaaleykum maman may ma tuuti lii Ebola ñëw na fi ba dem melut nii yéen nga baalkat yi nekk Mbuur baalkat yi nekk Mbuur laay waxal de xam ngeen seen bopp de fi mu toll ni moom du ngeen nelaw xam naa lu ngeen mën yéen a ngi koy def pour génn caga ji Mbuur yéen a ngi may seetaan di ma déglu di xaar ñu tudd seen tur du ma tudd seen tur de fi mu toll ni moom du ngeen nelaw parce que téléphone Thiam mii gars yi ñu ngi koy tijji nañ ko du samay wax téléphone bi tijji nañ ko de l'exploitation du téléphone et l'arrestation d'un complice. Une fois ces soins terminés, le suspect a été conduit dans les locaux de la gendarmerie. L'examen de son téléphone portable a révélé des clichés sur lesquels il paraît vêtu de vêtements féminins. Téléphone ba gars yi téléphone ba leen daaneel bun daanoo rek téléphone bi la téléphone du mbokk de xam nga gars yi da naan policier du mbokk buur du mbokk comme ni ñu koy waxee gis ngeen ko ci Jomaay biir ki démb boo njaay li mu taxaw def démb buur du mbokk mais téléphone du mbokk de yéen xale yu jigéen yi bàyyi leen mbirim mbàcc